أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم mbokki jullit ñi ñu ngi ñëwaat ci suñ bind biñ tuddee tafsirul quran karim maanaam firi alquran ñu commencé woon ko ci fatihatul kitab firi woon ba egsi ci siratal mustaqim tey ñu fas yéene firi siratal lazina an'amta alayhim siratal lazina an'amta alayhim suñ ko waxee nag mooy yàlla subhanahu wa taala ni na ngeen ñaan ma teg leen ci siratul mustaqim muy yoon wi nga xamee ni ci laa tegoo ñi nga xam ni may naa leen xéewal li ñu njëkk a laaj mooy ñan la yàlla may xéewal goo xam ni biñ dafay joxoñ jullit ñi naan ñaan leen xéewal gu ni mel ci ma raxas leen ba ngeen set teg leen ci siratul mustaqim ñooñu nag ñeenti kuréel lañ moo di nabiyin ak siddiqin ak shuhada ak saalihin maanaam mooy yonent yépp d'une manière générale yàlla subhanahu wa taala teg na leen ci yoonu njub teg leen ci siratul mustaqim ak ñan ñu tuddee siddiqin nga xam ne dañoo seede seen dëggal ca seen biir xol jëfe ko ci seen biir cër nga xam ni ngëm ba sëkk la ak ñan ak shuhada mooy ñi nga xam ne joxe nañ seen bakkan ba xare nañ ba joxe seen bakkan ngir islam des fi ak ñan saalihin ñi nga xam ne raxas nañ seen bakkan bañ a topp seen bànneexu bakkan topp li neex yàlla ba macha allah ba am liñ am yii yàlla subhanahu wa taala moo leen dimal boppam ci suuratu nisa ci verset 69 yàlla subhanahu wa taala moom lay wax naan bi ne nabiyyiina wa siddiqiina wa shuhada wa saalihin mi ngoog soo defee ñu ne nag wa xasna ulaika rafiqan ñii ñoo jara xiintu seeni jeexit ndax ñii ñooy ngay àndal rek yëg ni sa àndandoo jar na ko kon ñeenti kuréel yi ñoo ñu tax a jóg tey ndax ñun yàlla subhanahu wa taala ci alquran karim daf ni fu ñu jullee nañ jàng fatiha fu ñu ko jullee mun ni daf ci boole ay boo xam ne daf naan ihdina as-sirat al-mustaqim yow suñu borom ñu ngi lay ñaan ñun jullit ñi nga teg ñu ci siratul mustaqim waaye siratal lazina an'amta alayhim xéewal gu yoon wi nga xam ne yoon mustaqim bi nga xam ni defal nga xéewal say jaam ba jubal leen ba teg leen ca muy ñeent ñi ma wax léegi su ko defee nag yooyu yonent yi nag loolu ñoom la ñuy njëkkee yonent yi yàlla subhanahu wa taala ñoom ñëpp dafa leen limal boppam wane ni yonent yi d'une manière générale ñoom ñëpp tegu nañ ci yoonu njub yàlla subhanahu wa taala teg na leen ci siratul mustaqim mu commencé di lim ni ko demee ni kii Ibrahim xam ngeen ko seen maam Ibrahima ci la Isxaaqa ci la Yaquba ci la Nuux ci la Daawuda ci la Suleymaan ci la Ayuba ci la Yusufa ci la Muusa ci la Haaruna ci la Zakariya ci la Yaxya ci la Isa ci la Ilyas ci la Ismail ci la Yasa ci la Yunus ci la Lut ci la te mu ni ak ñi nga xam ne limuma leen te ay papa lañ ci ñenn ñi ak ñi nga xam ne limuma leen te ay doom lañ ci ñenn ñi ak ñi nga xam ne limuma leen te ay mbokk lañ ci ñenn ñi nga gis ne macha allah dugalaale na kon kuy yonent boo xam ne mos na fee jaar ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam dugaale na ci ndax doom la ci maam Ibrahima tabi millata Ibrahima hanifan wa ma kaana minal mushrikin su ko defee nii la yàlla subhanahu wa taala jële yonent yépp macha allah dugal leen ci teg leen ci siratul mustaqim waxal ko boppam te lii ñoom ñu ngi ko jële ci alquranul karim soo demee ci suratu an'am ci verset 83 ba 87 yàlla subhanahu wa taala moo leen limal boppam nii la ko waxee soo demee nee na wa tilka xujjatuna lii mooy samay preuve wa tilka xujjatuna lii mooy preuve bi ma jox seen maam Ibrahima aataynaaha Ibrahim ala qawmihi jox naa seen maam Ibrahima lay bu leer nañ boo xam ne daf koy wan ay nitam wane ni ñoom ay sang lañ dañ leen seppi
ñu set jub xocc te itam di oote ci njub. loolu la yàlla subhanahu wa taala jox Ibrahima pour mu wax ko ay nitam. kon ndax léegi mooy ñi nga xam ne yàlla seppil na leen seen bopp ba teg leen ci yoonu njub yebal leen pour ñu oote ci njub. ngoog yàlla subhanahu wa taala ni wa tilka xujjatuna aataynaaha Ibrahim ala qawmihi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka xakimun alim. wa wahabna lahu isxaaqa wa yaquba kullan hadayna wa nuuxan hadaynaahu min qabl wa min zurriyatihi daawud wa suleyman wa ayub wa yusuf wa muusa wa haarun wa kazalika najzi almuxsinin wa zakariya wa yaxya wa isa wa ilyas kullu min alsaalihin wa ismail wa lyasa wa yunus wa luut wa kullan faddalnaahu ala alalamin wa min aabaihim wa zurriyatihim wa ixwanihim wajtabaynahum wa hadaynahum ila siratin mustaqim. nii la yàlla subhanahu wa taala ñëwee di ñuy wax ñi nga xam ni tànn na leen def leen ay yonent teg leen ci siratul mustaqim. mi ngoog déglu ñu teerle aay bi nee na tilka xujjatuna lii mooy sama lay aataynaaha Ibrahim jox naa ko Ibrahim ala qawmihi ba mu nekkee ci ay nitam di leen oo. su ko defee te ñii narfa'u darajaati man nasha yàlla subhanahu wa taala ni man maay seet ku ma neex ma ekkati darajaam teg ko ci yoonu njub mu gën a jub ñëpp lu mu wax muy dëgg lu mu def muy lu rafet. yàlla subhanahu wa taala ni xamul lu tax inna rabbaka xakimun alim. yàlla dafa xereñ te xam doomu aadama xam na ni kam war a yebal dafa war a nekk exemplaire ci wàllu jikko nekk exemplaire ci wàllu waxinam ci wàllu jëfinam. moo tax yàlla subhanahu wa taala ni balaa yónni benn yonent daf koy defar teg ko ci yoonu njub teg ko ci siraatul mustaqim. mu ne moom la defal maam Ibrahima. nee na wa wahabna lahu isxaq moom walbati ko may Ibrahima isxaq yaa ngi gis daf ko yonent wa yaqub mu ne gis nga ñii kullan hadayna ñoom ñëpp doon leen teg ci yoonu njub teg leen ci siraatul mustaqim. wa nuuhan hadaynaahu min qablu nee na ñi may wax ne noox moo leen jiitu. noox moom la njëkk a yebal ba noppi def ko yonent teg ko ci yoonu njub teg ko ci siraatul mustaqim. yàlla subhanahu wa taala ne wa min zurriyatihi su ko defee ay doomam ak ay sëtam topp ca moom noox mooy ñan muy daawud ci la suleymaan ci la ayuba ci la yusufa ci la muusa ci la haaruna ci la. yàlla subhanahu wa taala ni wa kazalika najzil muhsinin. gis nga ni ma waxee nii ku teg tànkam ci yoonu def lu rafet ak wax lu rafet yàlla subhanahu wa taala nee na ma coppati la teg la ci yoon woo nga xam ne fa la teg ñii. wa kazalika ni ngi noonu ni ci lay fay almuhsinin ñi def lu rafet. ni ma leen di fay mooy ni ma fay ñii ma lim. waaye amu fa dem mu continué waat parce que ko ant gémmi rek la woon. mu ne wa zakariya ci la yaxya ci la wa isa ci la wa ilyaasa ci la. mu ne gis nga ñi ma lim ñi yëpp mu ne amu ne kullun kum ci mën a doon mina saalihin làmboon na sell. dafa sell yonent yi dëggu nañ sell nañ tegu nañ ci siraat mustaqim. mi ngoog mu ne nag mu continué waat mu ne wa ismail wal yasa wa yunus wa luut wa kullan nee na ñi ma wax ñi ñëpp faddalnaahu alal alamin teg naa leen ci kaw ñi nga xam ne ñoom laa yónni woon seen kaw ci wàllu cet ci wàllu màndu ci wàllu mbaax ci wàllu tegu ci yoon ci wàllu tegu ci siraat mustaqim. yàlla subhanahu wa taala nag daal di def benn résumé ni nag wa min abaihim ña cay seeni baay noonu laa leen def wa zurriyatihim ña cay doom ak ay sët noonu laa leen def wa ixwaanihim ña cay ay mbokk noonu laa leen def nga gis ni yonent bi duggaale na parce que ca doom ya la bokk ca sët ya la bokk. mi ngoog nii la yàlla subhanahu wa taala limi leen ba noppi nii la terminé aaya bi mu nu wajtabaynaahum tànn naa leen man yàlla waaye ew ma ci wa hadaynaahum jubal leen waaye ew ma ci ila siraatin mustaqim teg leen ci yoonu njub bi ni coow njub gi nga xam ne amul benn dëng-dëng amul benn jàdd-jàdd direct ci yàlla subhanahu wa taala ni moom la ko. kon bi mu ne wajtabaynaahum wa hadaynaahum ila siraatin mustaqim tànn naa leen jubal leen ci siraatin mustaqim muy baat ba mu indi baat ba mu ne nag ñii laa xéewal
ci yonent yi su ko defee yàlla subhanahu wa taala ni lañu wane niñ tegu ci yonent yi mu wane nag ni ginnaaw yonent yooyu nag am na beneen kuréel bu ñëwaat boo xam ne tegoon nañ seen tànk ci góorgóorlu moo tax defal naa leen lu toll ni la ma defal yonent yi su fekkee xool nañ yàlla subhanahu wa taala ni nga mi ngi ñëw di ñu waxaat ñen ñoo topp ci yonent yi ci limam comme ni ma ko xam ne léegi daf noonu ne bi yii na wax nañ yonent yi waaye wa siddiqiina ak ñi nga xam ne dañoo dëggu ca ngëm ba dëggu ca jëf ja dëggu ca oote ba teg seen tànk ca yoonu njub ba noppi dëggu ca ba mu coppati leen egg teg leen ci yoonu njub yàlla subhaanahu wa taala mi nga wane na ci ñu bëri nag parce que ku demee ni kii suñu yaay Fatima ci la bokk ku demee ni kii soxna Firawna ci la bokk ku demee ni kii yaay Mariama moo tax man dama bëgg jël rek suñu yaay Mariama yaay Isa mu représenté jigéen ñi ci wàllu ñi nga xam ne yàlla seede na leen ak dëggu soo paree jël kenn ci góor ñi muy Aboubacar Saddiq nga xam ne pour émission bi bañ a jël lu bëri kon dañuy gis ni ñi nga xam ne ni dañoo sell bañ seddeel leen ko man maa ngi ciy njëkk a jël suñu yaay Mariam muy yaay Isa alayhi salaam léegi kooku yàlla subhanahu wa taala mi ngi leen tuddee woy dëggu ñi siddiqiin woy dëggu ñi di dëggal lépp loo xam ne mi ngi jóge ci yàlla subhanahu wa taala nga xam ne xamuñ ci wax lu dul dëgg dara mi ngoog su ko defee man maa ngi njëkk a jël ci jigéen ñi mu représenté leen suñu yaay Mariam suñu xoolee yàlla subhanahu wa taala mi ngi koy taggal boppam wane ni moom benn góor rawu ko ci dëggu loolu yàlla subhanahu wa taala mi ngi koy wax ci sourate Maïda ci verset 75 yàlla ni mal masiixu ibnu Maryam illa rasulun qad xalat min qablihi rusul wa ummuhu siddiqatun yàlla subhanahu wa taala ni gis nga Isa mi nga xam ne ñi ngi koy tuumal ne yàlla la dama leen bëgg xamal ni su fekkee nga xam ne yàlla la kon yonent yëpp yàlla lañ ndax ay yonent ku ñoo ko jiitu woon te yonent yooyu liñ doon oote moom la Isa doon oote kon su nga bëggee def Isa yàlla ñoom itam kon yàlla lañ waaye dama leen di xamal ni Isa du yàlla la lu dul ab yonent la boo xam ni yónni naa ko nekk lu dul ab yonent boo xam ne yónni naa ko comme ni ma yónni woon ñeneen ñi noonu la yàlla setale ni nag am na yonent ko jiitu woon qad xalat min qablihi rusul man masih ibnu Maryam illa rasulun Isa ibnu Maryam nekk lu dul ab yonent te qad xalat min qablihi rusul ay yonent jiitu woon nañ ko fi di oote muy oote kon ab yonent la di jaamu yàlla waaye déglu leen ci teg mu ne ummuhu siddiqatun mu ne nag yaayam amul moroom yaayam ku gëmoon la ku daan dëggal li nga xamee ni macha allah moom laa yebal ci la bokk moo tax baatug siddiq ba jox nañ ko suñu yaay Mariam nga xam ne yàlla ko tuddal boppam ci góor ñi dama tànn pour jël suñu papa Aboubacar Saddiq nga gis ni moom ci jigéen ñi ci góor ñi moom laa tànn pour mu représenter leen moom leen doon askanale as siddiq Aboubacar Siddiq tur la woo xam ne yàlla subhanahu wa taala moo ko tudde awale ko ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ki ñu nettali mooy ibnu Anas ibnu Malik nga xam ni nekk na ci suufu yonent bi fukki at di ko liggéeyal xam ko lool di ko dégg di ko déglu moom moo indi xadis bii ni ca Uhud xare Uhud yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
dafa ñëw daal di egg ci montagne Uhud bi daal di egg ci kaw montagne bi Aboubacar ñëw egg Omar ñëw egg Ousmane ñëw egg rek farajafa bihim montagne bi commencé rëg-rëgi commencé yëngatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa qaala sallallahu alayhi wa sallam usbut Uhud mu ne ko Uhud dalal fa innama alayka nabiyun ki nekk sa kaw ab yonent la wa siddiqun ak siddiq mu jublu ci Aboubacar wa shahidaani ak ñaar ñi nga xamee ni ci shahid dañuy ci xare lañuy faatu ndax ci diine lañuy dem bañ rey leen mu jublu ci Aboubacar ak Seydina Ousmane mu jublu ci Omar ak Seydina Ousmane leen mu jë rey nga gis ni bisu keroog boobu la njëkk a dégg baatu siddiq ñu adressé ko Seydina Aboubacar kon mi ngoog muy lu leer kon ñooñu laa jël ci exemple siddiqiina yi wa siddiqiina yi yàlla wax subhanahu wa taala su ko defee shuhada shahid mooy koo xam ni dafa jël jaaseem wala gobaram wala fetalam wala xeejam di xeex ci yoonu yàlla ba ñàkk bakkanam kooku mooy shahid mboolem koo xam ne nag ci xare islaam ci la faatu rek dugg na su ko defee ñi nga xamee ni ñoo jël seen su fekkoon islaam tey garab la ñoo roosee garabu islaam ci seen deret ak seen deretu doom su ñuy dem tey islaam bi di yomb di neex yàlla ak ñoom la su ko defee ñooñu bëri nañ yàlla subhanahu wa taala ni ñooñu itam teg naa leen ci siraatu mustaqim su ko defee ma ñëw ci kuréel bu mujj bi mu ñuy tuddee as saalixoon mooy ñi nga xamee ni contre nañ seen bakkan dañu xeex ak seen bakkan wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al mawa yàlla subhanahu wa taala nee na képp koo xam ne ëllëg ragal na ni yaa ngi gis xam na ni dina taxaw man mu tiit tax mu xañ bakkan bi yenn bànneexu caaxaan nee na kenn mënut mu dugg àjjana ñooñu nag moom la yàlla subhanahu wa taala di wax nga xam ne ñoom dañoo xeex ak seen bakkan ba not ko ba lépp lu yàlla di wax moom lañ gis lépp loo xam ne moom la yàlla digle moom la ñuy def lépp lu yàlla tere moom la ñuy bàyyi ñooñu ñooy ñeenteelu kuréel bi su ko defee ñooñu ñëpp nag muy ñeenti kuréel ñeenti xeet yoo xam ni ñoom ñooy safatullahi min ibadihi su ko defee bu mujj bi ku nekk mun na ko am mooy xeex ak sa bakkan ba yàlla subhanahu wa taala kontaan ci yow daal di lay promettre dig la àjjana kon ñoom la yàlla subhanahu wa taala namm ci ñi nga xam ne ñoom la xéewal ci teg leen raxas leen bañ set teg leen ci yoonu njub teg leen ci siraatu mustaqim ba noppi nag ni képp koo xam ne mi ngi julliti ci jullit ñi bu su fekkee nga xam ni na njëkkee jàng fatiha ak rakka bu mun a doon na ci jàng fatiha rakka bu amul fatiha yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na baaxul te ci biir fatiha ngay fekk ñaan yu rëy yi nga naan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim waaye siratal lazina an'amta alayhim kon siratal lazina an'amta alayhim tey jii wax nañ leen ñan ñooy ñi nga xam ni an'amallahu alayhim yàlla jox na leen xéewal muy ñeent kuréel yi ñu topp seen ginnaaw di ko ñaan ñu ñaan yàlla nañ ci yàlla boole ci boobu yooyu kuréel ba ëllëg ñu bokkandoo ci jotaayu yonent ya ci jotaayu nabiyina wa siddiqina wa shuhada wa salihin ndax wa hasuna ulaika rafiqan ñii ñoo jar àndal ñii ñoo jar a ñaan pour toog ak ñoom ëllëg kon fii lañuy am ci kii bi ba benn yoon ñu jël aaya bi tegu xayril maxdubi alayhim wala daalin incha allah bii di ñëw ñu jël xayril maxdubi alayhim benn yoon ñu jël wala daalin wala bokk ñu booleen leen jëndoo xayril maxdubi alayhim wala daalin soo ko defee mu jeex kon fii lañ leen tàggoo wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu